لقلقلي وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد سفره الأمين لقلقلي وجسدي ناجيت زال أرش الآسيم بالحب مع دور النازيم ولياك نبي عظيم وثاناني أنسدي نبي توحيد الأحد قلبي يا رب الملتقد ولم يكلني لأحد بزفري وبلدي إلي قاد في سفر خلي وهيبي بسفر مسخنيا عن النفر بجندي في خلدي لم ينه لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi topp seen télévision Touba Allemagne ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar baax ci talaata ji nga xamante ni moom lañ baaxoo ànd ak yéen ngir ñu ciy soññante di ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak i jaar-jaaram waaye mbokk yi du jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag ki nga xam ne moo fi Serigne Touba tey di Serigne Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye di siyaar mboolem njabootuk Serigne Touba gépp waaye di siyaar mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp waaye di siyaar mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp waaye di siyaar mboolem Cheikh yi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp mbokk yi ñu ngi nuyu baax tey siyaar suñu buntu ci Baye Cheikh Ndaw ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Amdi Moustapha Ndaw di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko ak mboolem njabootuk Baye Cheikh Ndaw gépp di siyaar baax tey ñaanal mboolem ñi nga xamante ni ñooy jëte liggéey bi fii ci Touba Allemagne di siyaar baax Serigne Sidi Diop Touba Allemagne ak Serigne Makhtar ak Serigne Lamine ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi mbokk yi xam ngeen ne nag tey seen émission ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall ci talaata ji da ngeen koy baaxoo àndoog tey seen mbokkum taalibe Ablaye Ndaw mu ñëw tey ngir teewal leen fii waaye ñu soññante rek ngir waxtaanee ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ndax dañ ciy soññante rek ndax ab Baye Fall moom wax nañ ne du waaye danañ soññante bu baax a baax tamit ci li nga xamante ni moom lañ seq lu ci demee ne pas-pas bi nga xamante ni ci la maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon maam Cheikh Ibrahima Fall mbokk yi moom lañ fas yéene waxtaanee tey nag xam naa ne dañuy dolliwaat ñaanal rek ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyikoo muy ku ci mel ne Serigne Atou Diagne ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyikoo di ñaan suñu borom dool leen ay xewal waaye ñun ñu fi des suñu borom yàggal ñu fi lool tamit bañ leen yàgg di leen ñaanal kon mbokk yi seen émission ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall nag tey jii dafa ñëw ànd ak yéen ci waxtaanee jëmm ji nga xamante ni la ma waxoon Serigne Ibrahima Thiam ci njaareem ne Ibrahima mu ne ko bu ngeen doonoon ay yaaram kon lu ma waxati da ngeen koy bind ndax buñ demee ba sa kanam samay wax dina am solo loolu nag tey ndaw ñëpp tey dëgmal maam Cheikh Ibrahima Fall di ko gëstu tey fan lañ mën a teg suñ tànk tey ngir mën a xam ni ñuy toppee suñuy sëriñ xam ni ñuy toppee suñuy kilifa dañ koy royee ci jëmm ji nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall nag di koo xamante ni dafa jug rek ngir wane kan mooy Serigne Touba ndax ku nekk xam na fi mu bàyyi ko ñu bokk ci famille boo xamante ni ñu waroon a falu dammel la woon waaye bokk ci famille boo xamante ni tamit ay niti Alxuraan lañu woon maam Seynabou Ndiaye ñëpp xam nañ ko Njare la dëkk maam Balla Fagay Ndiaye ak maam Soxna Balla Ndiaye ñooy waajuram maam Ahmadou Fa Roqeya
maam Roqay Njaay ak maam Amar Fall kon maam Cheikh Fall foofu la jógee ngir toppi ki nga xamante ni tey mooy yërmande jaam ñëpp muy wallaahu yanzuru nii wala xalqu tatbaxu nii fir bari wal bahri saa nafhin bila dararin njariñ lu ànd ak lor loolu nag maam Cheikh Fall jukk ngir wane ko waaye tamit li sëñ Musaa Ka wax ne wax nañ ne tuuti kon mu dem fekki sëriñ ba lëmbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ci bis ba ñuy taxee kon sëriñ bi dafa naroon a ñëw rek ba dem te kenn du jëriñoo ci li nga xamante ni moom la yor waaye maam Cheikh Fall teel a xam sëriñ bi seen ànd yàgg lool lim nettali sëriñ Musaa Ka rek laay nettali ndax lépp luñ fi wax rek dañ koy teg ci waxi mag ñi nga xamante ni ñoo doon dund ak maam Cheikh Fall di leen wax seen digganteem ak Serigne Touba ku ci mel ne Serigne Musaa Ka nga xamante ni bis nee na maam Cheikh Ibra woo na ma ba ma ñëw mu ne ma Moussa ma ne Fall mu ne ma kaay ma wax la ni ma demee ak Serigne Bamba nee na ma toog bu dane ma sax kaay ma déy la nee na ma toog mu ne Moussa ma ne Fall mu ne keroog sax Fall laa ko wuyoo nee na mu ne ma ba yàlla bindagul dara Moussa ma ne Fall mu ne ma ba yàlla bindagul dara sama ruug gi ci ruug Sëñ Bamba lañ ko dencoon Moussa ma ne Fall mu ne ma ba yàlla tàqalee asamaan ak suuf ci la tàqalee sama ruug gi ak ruug Sëñ Bamba di asamaan may suuf kon loolu yàgg na moo tax mu ne rabbu samaawaati wal ardi joo dégg ci alxuraan maag Sëñ Bamba lay lépp moo tax Sëñ Musaa Ka bi mu koy way dafa jël xalimaam comme maam Cheikh Fall nee na ko fa ma ànd ak Sëñ Bamba du fii kon moom tamit comme moom yàlla defaroon na ko loo xamante nii tamit ay waxam léeg-léeg sax ay waxam dañ koy jàppe ay wolofal nii rek waaye wax ju am baatin lay doon te it wax ju moom lu mu la wax ci mag rek na nga xamante ni loolu booy boo nga natt ko te takk ko bu baax a baax a baax mu ne diglul ma wax la waxi Seexi Ibra Fall ci diggam ak Cheikh Bamba mooy borom xaal moo ma ne ruuga gëm na Seexi Bamba lu mat junniy at wër na yàlla buur ba te booba yàlla bindagul suñu maam aadama sàkkantuma ak di bind doomi aadama mu ne dellu ne Seexi Bamba déegub laa ñaar la ba leer ga jollee asamaaw foofa laa jaar boobu moo tax ba Seexi Bamba dëkk njaareem leeram gi jàll wër Bawol ñu di ko yëm mu ne maa njëkk a jébbal di raam di foon loxoom sëqal kawar maa ko xewal ci jamonoom mu ne sëqal kawar di laxasaay tey liggéey maa ko xewal ci jamonoom ba mu ne cëy mu ne keroog la Bamba woolu Cheikh Adama Gueye wax ko ci man ay lépp muy wolof yu rëy mu ne Cheikh Ibra Fall mooy xobu xal ci lii ma jëf te xobu xal xajut ci gémminu tef kon maam Cheikh Ibra Fall fi mu àndeek sëriñ bi tamit lu yàgg la loolu wax na ne fanweeri at laa naroon a liggéey sëñ Bamba yoo xam ne du ma moom sama bopp dara waaye ñaari at ak genn waa rek laa ko liggéey suuf si attanatuma kon njëriñ loolu nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa àndaloon te maam Cheikh Ibra Fall daan ko wax ne ko sëñ Bamba waxal li la sa borom wax ñu jëriñ te nga bàyyi lii nga leen di wax boo demee ci waxtaanu Gébu Fall ba maam Cheikh ba da ngay dégg muy wax naan sëñ Bamba wanal nit ñi jikkoy Rasulullaay ma liggéey loolu ñu texee kon loolu daal di wax ne maag sëñ Bamba ñëwuñu fi ngir du féewale ak ay tarixa waaye dañ fay ñëw ngir la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon ñu saxal ko fi waaye lam fi bañoon tamit ñu génne ko fi te loolu mooy ak naafeq te naafeq maam Cheikh Ibra nee na dafay mel ne jëmb ci toolu dugub nee na jëmb boo ko fekkee ci toolu dugub boo xamul dëgg dugub ji boo xamul dëgg jëmb te nga jaawle ko dugub ji ndax da ngay ñee borom tool ba waaye maam Cheikh Ibra nee na bu góobee de du am dara tas yaakaari borom tool ba ak fa yóbbu kon ñu bàyyi xel bu baax tamit waxi maam Cheikh Ibra Fall yooyu nga xamante ni daan na ko wax ci digganteem ak sëriñ bi maam Cheikh Ibra nag nekk koo xamante ni tamit ku amoon pas-pas la ci digganteem ak sëriñ bi pas-pas boobu sax liggéey bi nga xam moom la daan liggéey sëriñ bi lépp lu mu am nga xam ne njabootam ak lépp da koy jël jébbal ko sëriñ bi ndax bi sëriñ bi soxlaa soldaar maam Cheikh Ibra dafa jël ay doomam joxe ku ci mel ne sëriñ Fallou Fall nga xam ne moo des foofu ca Grèce ak mboolem yi nga xamante ni tamit ay nit ñu baax lañu woon yabaloon seeni taaw moo tax Serigne Moussa Ka di ko wax naan ko am ngay ngërëm am say dërëm foofu say dërëm jëndee ngërëm loo mas a am tàbbal këram ay junni faal nga daan joxe jox nga ko àddiyee giléem yu safi ngurdu safi kom soldaar sa yaa joxe sa doom Falilu Fall am nag texe sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saako yu rong di wal sa gaale yori bam doo denc lëf bi muy maxee kon maam Cheikh Ibra lépp lu mu am joxe na ko ba joxe sax doomam loolu rek li muy tegtale mooy képp koo xamante ni gëm nga sab sëriñ war nga mën a jël sa lépp loo am ndax maam Cheikh Ibra Fall dafa dégg alxuraan ndax suñ borom dane du ngeen am li ngeen bëgg te jël leen li ngeen gën a bëgg ngeen joxe ko maam Cheikh Ibra daal di jël léppam joxe ba jël doomam sax joxe soldaar soosu noonu ni mu demee laa leen di nettali ndax dégg naa ci Baye Abdou Niang mu ne keroog Beles moo ñëw di jàmbat sëriñ bi ngir tubaab bi luñ ko dégg foofu ca njaareem
wax nañ ne Blaise ñëpp xam nañ ne nekkoon na ko xam daan na dimbali sëriñ bi foofu ca Gabon daan ko rootal daan ko defal lépp ba tubaab yi sax ne Blaise xaritub sëriñ bi la moo tax si Musaa Ka naan keroog la fekk kuñ naan Blaise mu naan ko yaay Blaise am Iblis mu naan ko maay Blaise ab duwaañ la dinaa la dimbali sa jaamuwaañ la mu ne keroog Blaise rootal na Bamba xandi ànd ak ma seen waa gaal ga naan ba màndi Blaise moom nag bi mu ñëwee wax sëriñ bi ne ko tubaab bi de dama la daan liggéeyal ca Gabon bañ ne sa xarit la ma bëgg na nga jàppale ma ci li ñu bëgg su ma leen ci jàppalee mbooleem luy der bi ñu dinaa ko yëlif sëñ bi daal di bind ak njabootam ngir kóllëre googu noonu waaye maam Cheikh Fall dafa toog ba mu yàgg mu ne sëñ Bamba de am na lu nar ndax waajal na ak njabootam ngir ñu dem soldaar waaye man dama ko waxoon ne ko man de Mbàkke sab jaam laay doon te buñ ko seetee ba seet tamit samay doom ay jaami doomam lañ war a doon waaw daal di yabal sëñ Fallou maam Cheikh Ibrahima daan na nan la ñuy defee soldaar ñu ne ko Fall de dañuy wut bascule carré mu ne nañ ma demal ci Ablaye Dramé mii ci wetu raay bi mbaa Linver sama xaritu tubaab bi ngeen abal ma fa bascule wax nañ ne keroog bi ñu indee bascule bi maam Cheikh Ibrahima moo njëkk a jug ngir wuti bascule ba ngir ñu peese ko dong yu yuuxu wax nañ ne ku yéeg rek ñu peese la ñu mat ba lim ba mat mag ñëpp yuuxu ne duñ fi des mooy leen am leen lu nekk ni ko doom wax nañ ne keroog maam Cheikh Ibrahima Fall moo naroon a yéeg ci bascule ba ngir ñu peese ko kon loolu dafay dolliwaat suñu pas-pas ngir ñu xam ne maam Cheikh Ibrahima lépp lu bi nekk rek maam Cheikh Ibrahima Fall daan na ci taxaw bu baax a baax daan ci ndax maam Cheikh Ibrahima bi muy ñëw ci liggéeyu raay bi xam ngeen ne maam Cheikh Ibrahima bi muy ñëw ci liggéeyu raay bi booba am na 75 ans wax nañ ne keroog bi mu ñëwee mi ngi ànd ak sëñ Modou Mbenda wax nañ ne keroog mi ngi yéeg ci oto ba Ibrahima Fall Maajoor moo ko nettali mu ne keroog mi ngi yéeg ci benn oto bu ñuy wax avion bassin daan ne bi mu ñëwee mag ñëpp dañoo teg liggéeyukaay yi daan ne kilifaa ngi ñëw bi mu ñëwee daan ne adoom jaa ngeen jëf ku muusoon te dana def ni yéen daan ne ku muusoon day gas am kàmbu ci këram bu pënd bi jógee yóbbaale ab pëndam daan ne seen pënd bi kat fa muy fanaane sori na daan ne seen pënd bi kat maa ngi koy seen aras daan ne su demee pënd bi kat bu demee day yëgle ki ko def yëgal turu ndeyam ak turu baayam te loolu lépp ci am mucc lay tàbbi daan ne jox leen ma peel ma def ni yéen nee na keroog ku ñu wax Jibril Gueye moo ko sànni ab peel maam Cheikh daal ci tibbi ñetti peel yu dëgër sànni ko ci janj bu sori bu kawe wax nañ ne keroog maam Cheikh bi dafa dox ba tolloog ci côté janj bi daan ne yéen a ngi may gis ak ñu ne ko waaw Fall mu ne man tamit de gis naa leen daan ne yoonu Touba nu mu féetee nee na ñu dem ba koy bëgg a wax mu ne baleen ko xam naa ko daan ne maa ngi bëgg a mat góor kat wax nañ ne keroog bi nga xamante ni talaata boobu la ba mu delsee ci la maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc waaye wax na ne tamit keroog wax na fa wax ju kéemaane wax ju yéeme keroog ci képp koo xamante ni teew nga ci liggéey bi ndax daf leen a waxoon ne leen liggéey bi kat dara attandu ko lu dul saxaar gi te sëñ Bàmba lépp lu mu santaane mën naa nekk daan nag liggéey bi sëñ Bàmba bii ku ci yebal sa doom bu ñëwee di sa baay ku ci yebal ku ci yebal sa soxna bu ñëwee di sa borom kër ku ci yebal sa jaam bu ñëwee di sa sang daan ne moo tax kan mu ñëw kon loolu tamit dafay wanewaat bu baax a baax pas-pas bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na ko bi ñuy gas raay bi tamit wax nañ ne waaw mooy liggéey boobu bi ñuy gas raay bi maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee loolu la wax waaye wax nañ ne tamit jamono yi nga xamante ni tamit yàlla dogal na sëriñ bi di taxawal jumaay Touba nga xamante ni raay bi mooy jiitu jumaa ji ndax matériel bi nga xamante ni moo waroon a jaar moom moo waroon a ñëw ci jumaa ji dara àttuna ko woon lu dul saxaar gi kon faaw ñu gas raay bi ngir ñu mën cee jaarale matériel boobu noonu wax na nekk tamit keroog bi ñu koy gas mag ñu bëree dañoo joxe seenub lim kon maam Cheikh Fall bi mu ñëwee joxe lim bu doublé boobu kon tamit loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam ne maam Cheikh Fall ci pas-pas la nekkoon maam Cheikh Fall ci liggéey sëriñ bi la nekkoon. xam naa kon incha allahu rabbi dañuy fas yéene ànd ak yéen rek dem seetaan benn élément bu am solo bu sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar nga xamante ni liggéey na liggéey bu am solo ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall muy téere boobu nga xam ne bind na ko tudde ko waxtaanu Murid Saadix nga xam ne mag ñi nga xam ne fekkoon na leen fi te dund ak maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ci nekk am loo ko ci nettali muy téere boo xamante ni téere bu am solo la képp koo xamante ni bëgg nga xam dara ci maam Cheikh Ibrahima boo jàngee téere boobu incha allahu rabbi dina am lu bëree loo ci xam ci biir téere bi sax da ngay dégg maam Cheikh Fall muy wax ne maam Cheikh Fall wax na Serigne Massamba Ndiaye Waxi ne ko Massamba Ndiaye Waxi mu ne ko Fall mu ne ko xanaa mos ab liir bu nekkee ci biirum ndeyam foofaa di am réewam mu ne ko waaw Fall
mu ne ko xanaa bu ñëwee ci àdduna mu gën faa yaatu mu ne ko waaw Fall mu ne ko ku ñuy tudd maag sëñ Bàmba di tudd keneen ni àdduna ëppee biir ni leen la ëppee kon loolu waxtaan woowu mi ngi ci waxtaan Murid Saadix kon xam naa dañuy ànd ak mbokk yi ñu dem resi xoole élément bi nga xamante ni sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ko waxtaanoon ci weeru koor gi su ko defee ñu àndaat ak yéen ñëwaat ci jotaay bi di ko ñaanal baax a baax sëñ Modou Ablaye ki mu doon liggéeyal di waajuram ba fay ko wax dëgg yàlla ku liggéeyal yoonu Baye Fall la tey tamit ñëpp xam nañ ko baax a baax ndax tey buñ mënee am dara tey ci waxtaanu maam Cheikh Ibrahima Fall dañ koy sant bu baax a baax sëñ Modou Ablaye Fall Ndar kon xam naa ñu ànd ak sëñ Lamine ñu dem resi xooli waxtaan wi te ñëwaat incha allah. sëriñ bi nee na loolu la ci bëggoon a wax sant mbooloo mi cantuk sëriñ Abdoulaye Fall Ndar bu ko bàyyam santoon joxoon ko jëf ja bañ ne carrière mu ne man daal Cheikh Ibra li ma joxoon joxaat naa ko taalibe mu ne man daal li ma Cheikh Ibra joxoon joxaat naa ko taalibe yi féeteeg moom nee na loolu moom fekke na ko booba Baye Cheikh Tall Gallo ma ngi ci jotaay ba waaye Baye Papa Diagne mii xam nga papa baatu papa dama koy soppi papa tubaab ba koy wax nee na da koy soppi nee na papa tubaab moo koy wax waaye dañ ko Bamba waaye nañ koy wax Bamba nañ koy wax Bamba Diagne Baye Papa Diagne mii nee na nañ koy wax Bamba Diagne xam nga loolu sax boo gisee ma wax la ko nee na loolu boo déggee mu wax ko xam nga sëñ Touba day kenn ndax nee na sëñ Touba day kenn ndax boo demee ma nga naan waahidun ma indoo min saani wala misal jalla asima saani yàlla ku amul ñaareel la nee na mu ngay koy wax na ne yàlla ku amul ñaareel la dafa mas a toog foofu ci kër gu mag moom sëñ Touba dafa mas a toog foofu ci kër gu mag moom sëñ Touba ne waaw yéen ku ci xam doomi tubaab juy jàng wax nu muy wooyee baayam mu ne mu yéen ñi ku ci xam doomi tubaab juy jàng wax nu muy wooyee baayam ah ñu ne ko xamuñu ko de waaye Cheikh Ibra Fall de xam na ko ñu ne xamuñu ko de waaye Cheikh Ibra Fall de xam na ko mu ne nañ ma ko wool mu ne nan ma ko woowal Cheikh Ibra ñëw Cheikh Ibra ñëw mu wax ko mu ne ko man de xaw ma ko Ablaye Xaar de xam na ko mu wax ko mu ne ko man de xaw ma ko waaye Ablaye Xaar xam na ko ba mu Baye Ablaye Xaar ñëwee mu ne ko ba Baye Ablaye Xaar ñëwee mu ne ko mu ne ko doomi tubaab juy jàng wax nu muy wooyee baayam mu ne ko papa la koy wax mu ne ko doonu ko nag man lu ci waay xam da nga fanaanee ak moom sawara kon damay soppi Bamba Diagne lañ koy wax léegi nee na sëñ bi ne day soppi tur bi nee na Bamba Diagne lañ koy wax léegi de waaye nag loolu lépp waxtaan la nee na waaye loolu lépp waxtaan la xamlewaat ak taalibe li ñu fi dajale du ay caaxaan de ndax Cheikh Ibra daf ñu fee bàyyi ñuy digle ngeen di ko def ñuy digle ngeen di ko def yéen ñii ñëpp tey ku ci Cheikh Ibra Fall ameel bor sañ ngeen maa jàpp nee na yéen ñii ñëpp tey ku ci Cheikh Ibra Fall ameel bor sañ nga koo jàpp moom mii nee na sañ ngeen ko bu baax a baax ndax moo lekk seen alal lekk seen alali waajur wax ngeen dégg wax ngeen dégg wax ne sëñ Bamba mooma wax ne sëñ Bamba mooma ngeen topp ko kon mag ñi ko fi nekkal nun kon nun ñi ko fi nekkal kon ñooy seen alal ñooy seen alal di leen sant nag ci liggéey bi di leen sant nag ci liggéey bi gis naa ndab yi kër sëñ Touba la jëm kër sëñ Touba la jëm foofu li ma leen ci yee nee na foofu li mu ñu ci yee ku la jox alalam ku la jox alalam bu ca sàkkee bul defe ne yow am nga ngóora bul defe ne yow am nga ngóora kala dénk alal ja moo ca sàkk rek ñaanaat ko man koo dolli ba man ko nang ko mane woon ndax taalibe yi lu ñu am sëriñ bi moo leen ko jox bu nu ko joxuloon duñu ko am sëriñ bi nee na mu ngi sant góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi te kenn ku nekk ka nga jiite ci sa daayira am nga jox naa la ngërëm nga jox ko jox naa la ngërëm nga jox ko ko jox la nuyoo nga jox ko ko ba ci ñoom ñi nga xam ne moo di Ibra Ndiaye ñoom ñi ba ca Ibra Ndiaye moom mee ñoom dañuy jëfee ñoom nañuy jëfee xam nga ñoom ñii xam nga ñoom ñii xam nga Cheikh Ibra Fall ba mu nekkee ndànd ndax xam nga Cheikh Ibra Fall ba mu nekkee ndànd lu ci bari nag ñaare lu ci bari nag ñaare
ab taalibe ma ko fooral mu jàng taf dóor ñetti gal moo ko dóoral boppam ñetti gal nee na mu jàng taf la ca dóoral ko boppam moom Cheikh Ibra ñetti galan ci ndënd mi nañ koy wootee ndigalal sëñ Bamba nañ koy wootee ndigalal sëñ Bamba waaye wootee ko woon am po waaye wuutee woon ko nag am po ba moo tax nun sañ nañu ko de nee na moo tax nun san nañu ko de kenn nañ ci topp kenn ci topp daal loo xam ne wul kenn du ci topp daal nga xam ne lu ca warut kon sëñ Ahmadou Diagne sëñ Bamba Diagne laa wax léegi sëriñ Bamba Diagne kon nee na moom lay wax léegi nee sëñ Mountakha nee sëriñ Mountakha ñoo ko war a gërëm ñun noo ko war a gërëm ñoom seen alal lañuy ñun seen alal lan yor borom alal bu la joxe alalam borom alal bu la joxee alalam bu ci soxlaa bu ca soxlaa kooku sañ kooko sañ na ko maa ngi ñaan jàmm sëriñ bi nag nee na mu ngi ñaan jàmm ak sutura ak sutura ak wér-gi-yaram taalal leen loxo yi mbokk yi kon lii moo nekkoon élément bi nga xamante ni doon nañ leen ko woon ci waxtaan suñu Modou Ablaye Fall Ndar di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko kon xam naa ne rek incha allah rabbi dañuy continuer rek waxtaan bi ci maam Cheikh Ibra Fall rek ba léegi ci ay waxtaanam ci ay waxam yi nga xam daan na ko waxtaan ak mag ñi daan ko nettali mag ñi su ko defee ñu mën cee cité ay yenn yoo xamante ni incha allah rabbi dinañ ko mën a waxtaane ak yéen kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam naa nag jotaay bi tey ni mu demee nii dañ ci waxtaan rek ci soññante rek waaye nag mënuñu fee wax lu fi kenn waxut waaye tamit ñu xam ne rek dafa nekk maam Cheikh Ibra Fall dafa nekk géej goo xam ne saa yoo ci nekkee rek da ngay yaakaar ne xëy na yow rek yaa ci nekk fekk géej la goo xam ne ku nekk mën ngaa tàng ci sa wet ga te doo laal sa morom kon noonu la demee ñu bokk pas-pas ñu bokk teen ñooy laxa sooy goj kon tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax waaye di ñaanalaat bu baax a baax comme ni ñu ko waxee rek Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xamante ni moo fi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni mate ko sëkk nag mate ko sëkk ndax sëñ Cheikh Jëmb Fall kat ñëpp xam nañ ne ci liggéeyu jumaa ji nekkoon na ci jëwrin ndax boo xoolee yàlla dogal na daan na wax naan ku am naa ci Cheikh Moustapha Fall loo xam ne ku mu fekkul ci naaju du ma la ci sedd benn bi sax kenn ku jege ci moom mas na koo laaj ne ko Fall day li ñu yéem ci yow mooy ku fi ñëw di la ñaanloo nga ne ko demal boo demee dina faju te bu demee loolu day daal di saafarawu nee na mu daan ne ki may jox damaa jóge ki may jox damaa soriwut nee na daal di jël loxoom teg ci dënn bi daal ne man mii la kon tamit loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax sëñ Cheikh Jëmb Fall di ko ñaan baax suñu borom yàggal ko te wéral ko mooy Cheikh Ibra Fall nag loolu ñëpp xam nañ ko bu baax a baax ndax maam Cheikh Ibra Fall moo ko waxoon Baye Abdou Niang moo ko nettali nee na maam Cheikh dafa mas a toog yor kurus daal di yëkkati kurus gi daal ne doom lii lan la ñëpp ne kurus ñëpp ne tekk mu ne doom lii lan la ba muy ñetti yoon ñëpp ne tekk mu ne ab laax buñ ko ràccee ne masaal ku xiif te borom laax ba terewu la lan nga yàggal ci yàpp sa loxo yàpp sa loxo daan ne bu ñuy laaj te li ñuy laaj araamul lan ngay yeex a tontu nee na ñëpp ne kurus mu ne lu mu baaxoo doon ci lim nee na ñu ne ñii ne téeméer ñii ne juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ne lu ci gën a wér ñu ne téeméer mu ne ku koy wér ba jot per bu xar te tàqali ko wut ak per yi nan ngay def boo ko jëlee sa lim manqué boobu mi ngi wax ginnaawam mu ne bu ma fi jógee bu leen ma jégget bu leen ma jeexaat bu leen ma càmbar ku toog ci sama sees bi da ngeen ma ko fonkal am ku ne mu ne ko xaaj ma baarak Fall mais alalam daan ne ko diw de mu ne mu ne lu tax nga ne mu ne ko damaa xam ne Fall bu dee ab dofa nag mu ne ko doom topp sil nii dofoo te réeroo ab dof buñ koy dóor nga koy àtte looy wax xanaa Fall baleen ko dofu diw la mu ne bu dee sama dof man Ibra Fall nag say ba daanu ci suuf na ngeen ko jël sàng ba mu set teg ci kaw sees bi bu wootee wuy ji leen bu laajtee joxe leen kum doyut ne ko li ñuy jox li ñuy laaj foo ko yóbbu bu nekk fi nekk sëñ Bàmba bu fay jotee sequ leen koog moom daa ne ku nekk sama sees bi bu amul ma amal ko bu xamul ma xamal ko te maay fay tudd ma jeexal te loolu mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall nga xamante ni amuk Cheikh Ibra Fall la yor kàttanuk Cheikh Ibra Fall la yor waaye doole Cheikh Ibra Fall la yor tamit ndax ndog yi ku nekk gis na ni mu ci def Cheikh Moustapha Fall mi nga xam ne mooy waajuram moom tamit ñëpp xam nañ ne bi ñuy liggéey jumaa ji mag ñëpp bi ñu ñëwee sasoo Cheikh Moustapha Fall bi mu ñëwee dafa wax ne moom sasoo naa jumaa ji ndax keroog dañ doon wax kenn ku nekk li muy sasoo ñu teg carnet wax na ne keroog mag ñu bëri sasoo nañ ñii 500000 ñu ci bëri sasoo si bu ñu tëjee carnet bi mu ne mais man fekk jumaa jaa ngi fi kon man du ma am dara kon kooku Serigne Cheikh Jëmb Fall ci moom la royee joxe googu noonu nga xamante ni moom lay joxe. kon mbokk yi ñoo xam ne tamit yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall pas-pas la akuk bëgg ndax maam Cheikh Ibra bëgg gu mu bëgg Serigne Touba moo waral képp ku bàyyi koo woon kër Serigne Touba ñëw ci moom rek maam Cheikh Ibrahima Fall daf lay teg ca kaw
daf lay fonk dafay xam ne ci Serigne Bamba nga jóge ndax nee na ku mas a gis Serigne Bamba sa ndoxu bët ci lay des. dama ciy nettali rek benn xissa Serigne Ibnu Amar nee na bis maam Cheikh Ibrahima damaa woo ba ma ñëw ne Serigne Ibnu Amar ci kër Serigne bi la nekkoon kër Serigne Touba nee na bis Serigne Touba daf maa woo ba ma ñëw mu ne ma Ibnu ma ne Fall mu ne ma demal nga wool ma Ibra Fall nee na ma daal di fëx daw nee nag booba bég naa ñaari mbégte mu njëkk bi mooy mag ñi fi nekk Serigne Touba yónni rek moo leen fi tax a toog kon man su ma tànnee ci moom yónni ci ñoom yónni ma dinaa bég ñaareel bi ci des mooy maam Cheikh Ibra Fall xam naa ko xam goo xam ne ku ne ko Serigne Touba nee na ba mu tàbbi ci noppam dina la neexal ba at ma mu dootoo ci ñàkk nee na mu boole ñaari mbégte yooyu daw nee na bi ma ñëwee fekk maam Cheikh Ibra Fall toog ci chaise yooyu noonu di tourné nee na keroog bi ma ñëwee toog nee na bi ma toogee muy wëndeelu ba agsi ci man ne ma ana kii ma ne ko man la Ibnu mu ne ma Ibnu Amar naar bi mu ne waaw Fall mu ne ma ah looy dox mu ne ko Fall de sëñ Bamba moo la woo nee na mu ne ana yaaram mbay mu ne Fall mu ne neexal leen Ibnu nee na keroog dañ may neexal ba mu bëri lool ba ma tiit sax ndeysaan nee na maam Cheikh Ibra Fall daal di toogaat ba mu yàgg nga ne ko Ibnu nga ne lan mu ne ko Fall sëñ Bamba moo la woo mu ne yaaram mu ne Fall mu ne neexalaat leen Ibnu nee na ñu may neexal nee na mu daal di laaj seta la boo gisee maam Cheikh Ibra nit ku sell la woon nit koo xamante ni wax na ni sikki bii daal na ko jël di ko tuuroo kon maam Cheikh Ibra Fall mënees na koo royee ci li nga xamante ni noonu la meloon ndax ñu ci bëri dañuy roy maam Cheikh Ibra ak bëgg sax moo leen ci yóbbu waaye nit ki boo koy roy da nga koy jàng ba xam moom mooy kan lan la daan jëf moo gën ngay jëfin joo xamante ni bu ëllëgee tamit wax dëgg yàlla tamit du bokk ak jëfam ndax daan na wax naan sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ko nettali mu ne bi soldaar si ñëwee dañoo dajale woon di laaj sëriñ bi ndax tux ci yoon wi la bokkam déet ndax dafa am ñu ko daan def foofa dégg naa maam Cheikh Ibra Fall ne leen képp kuy jëfandikoo pon ba faatu te bàyyi woo ko doom a gis daan ne leen cigarette kat doom ñàkki teggin yoonu murid la waaye foofu rek dama fi doon dugal benn kii rek képp kuy roy maam Cheikh Ibra na nga ko roy ci ni nga xamante ni noonu la meloon bi muy liggéey Sëriñ Tuubaa ndax maam Cheikh Ibra mu njëkk mi ak maam Cheikh Ibra mi ci digg bi ak maam Cheikh Ibra ma ca des maam Cheikh Ibra mii ñuy jàkkaarlool ci photo bi ñëpp xam nañ ne maam Cheikh Ibra bi muy nekk ci daara ji amul woon jot daan na bàyyi sax karawam noonu muy sëq ngir ne sëñ Bamba kat bis dina mas a wax ne dem leen yanu ji te yanu ju leen ni sëñ Bamba wutub teeñ xaju ci moo tax ma bàyyi sama karaw mu sëq kon tamit diggante boobu noonu maam Cheikh Ibra Fall amul woon jot ngir di wat karawam waaye diggante bi nga xamante ni nag maam Cheikh Ibra Fall jóge na ci sëñ bi jox na ko ndigal ba nga xamante ni commencé na nag installé fenn ngir taalibe yi ñëw maam Cheikh Ibra moomu nag dañ ko war a jàpp dañoo war a roy maam Cheikh moomu tamit ndax maam Cheikh moom mooy mii taxaw ci photo bi boo xoolee li mu sol da ngay xam ne kii ko xamoon àdduna la daal di woggonti la sol ba pare sol palmaan wëlbatiku dara doo gis dara lu dul xaar kanamam ba pare tamit ki dend ak moom da ngay gis ne setal la yor kon loolu photo boobu rek am na lu muy jàngale ci képp koo xamante ni bëgg nga roy maam Cheikh Ibrahima Fall waaye sëñ Ibnu nee na maam Cheikh Ibra daal di laaj seta la daal di jàppe pare daal di jug mbooloo mi ànd ak moom nee na bi mu demee ba xaajal la xol bi namm kaay wuy sëñ Bàmba gi nee na mu daal ne gees daal ne ana Ibnu ñu ne ko Fall de mi ngi ne mu ne woo leen ko mu ñëw bi mu ñëwee mu ne ko Ibnu nga ne lan mu ne ko Fall sëñ Bàmba moo la woo mu ne yaaram neexal leen Ibnu nee na keroog dañ may neexal ba damaa mujj sax man tiit jàpp ne xëy na su maam Cheikh Ibra nee diis rek dinañ ma sonal waaye loolu tamit dafay wanewaat tamit pas-pas bi nga xamante maam Cheikh Ibra Fall am na ko ci sëriñ bi ndax bu masaana gis sëriñ bi wala mu dégg turu sëriñ bi maam Cheikh Ibra Fall daaw fi nekk ba ci sëñ Yaaram Mbay sax la daan woo naan ko ku tedd ko lu mu wax ndax maam Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Bàmba buy wax mbooleem lu yàlla bind day sàbbaal te ñooñu lay bàyyi xel kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ne maam Cheikh Ibra Fall musa dem ci sëriñ bi mukk te jàppuwut wala di ko tamit saa yu masaana jub sëriñ bi dafay mel ne maam Cheikh Ibra Fall dafa tàggoog sagoom am na benn bis boo xamante ni génn na Ibnu lu sëñ Yaaram lu ko tedd ki wax mu ne ko ku tedd ki de nee na rafaatal lu kun fayakun nee na mu ne kon moom fu mu sanc kon loolu tamit bokk na ci bëgg gi nga xamante ni maam Cheikh Ibra Fall bëggoon na ko Serigne Touba waaye tamit taxawoon loolu nag ci di ko liggéeyal ba ci lépp lu mu am lépp lu maam Cheikh Ibra Fall daana joxe àddiya miraas kër gi ndax wax nañ ne bis mas na joxe addiya joom dafa ko xaaj bi mu ko xaajee
ñu laaj ko mu ne lépp fa la jëm waaye damay bañ ndaw sëñ Bàmba juyoo te ndaw sëñ Bàmba bu juyoo du am lu mu fi fekk moo tax ma xaaj ko waaye lépp fa la jëm kon tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax lépp yooyu yëpp nag boo gisee ñu koy résumé nii di ko waxtaanee dañuy bëgg kenn ku ci nekk nga am loo jàpp ci wax ji ngir mën cee royee maam Cheikh Ibrahima Fall. am na benn bis weeru koor maam Cheikh Ibra taxawal ndogo yi lujum yi mu war a aw yi waroon a am yëpp am na waaye ndawal moo ci desoon wax nañ ne keroog ñu ñëw ne ko Fall de ndawal moo manqué mu ne yàlla baax na wax nañ ne keroog am naar moo ñëw di jaay gileemam maam Cheikh Ibra waxaale ak moom ci gileem gi ñetti dërëm maam Cheikh Ibra ne ko toogal ne fekk maam Cheikh Ibra ngoon gi nit ñi dañuy ñëw di ko siyaar buñ ko siyaaree rek mu daal di ngëpp daal di teg wax nañ ne biñ defaree gileem gi ci saase def ko ci ay ndab ngir yóbbu ko sëriñ bi ngoon gi bi mu jotee ñuy siyaar lu mu ngëb rek daan ne ana borom gileem gi ñu ne Fall mi ngi ni mu ne Fall maa ngi nii mu daan ne ko am lu mu ngëb rek bu ñu siyaaree ba mu kii rek lu mu ngëb rek ne ana borom gileem gi mu ne ko Fall maa ngi nii mu ne ko am nee na keroog tiit naa loolu sax ndax xam naa bu maam Cheikh Ibra nee diis rek dinañ ma sonal nee na ma daal dem nee na bi mu dajale waatee ba mu bëri mu ne ana borom gileem gi nu maa ngi nii nee na waaw mu ne ana borom gileem gi nee na ñu ne ko Fall de dem na mu ne lu fi dikkati ñu moo ko moom ngir sëñ Bàmba fii ak ngoon lu fi dikkati moo ko moom ngir sëñ Bàmba kon loolu tamit dafay jar ñu bàyyi xel bu baax a baax tamit fi nga xamante ni fi la maam Cheikh Ibra Fall nekkoon ndax maam Cheikh Ibra Fall digganteem ak Serigne Touba dafa am lu ci sëñ Moussa Ka wax loo xamante ni ñëpp war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax dafa wax ne mas nay xibaar ak njébbaloom ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa ab murit di aw ba raw pexe mërit ba am ngërëm bëri murit te dooturee di tex texi mu daal di dem tey ba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar seet na sëriñ tey ba Dakar ci njàng lay xamee pexe mu tëdd guddi li si xaar bët seet mu xëy ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram gi woon ko ay pexe mu ne Maxtaar Touré nga yori joor yandu ko jëm Mbàkke Kajoor sëriñ bi yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp cay pexe ba mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoy mu won ko Bàmba mbër mu rëy sëriñ bi naan ko foo fexe mu wax ko tegtal ya fa moom sëriñ bi won ko la fa moom mu xam ne gis na ko moom mu daal di fa mbiram joxe mu ne ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibra yaa day pexe mu ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawal fekkoon na daara ji di wal mu njëkk yerwaane di wër ñu di ko ret di tex texi yendoo liggéey fanaane rot gaayee nelaw banaan xuréet ba léegi naa dikkul kuréet moo ko xewal daawul doxi moo fa xewal nuyoo di raam moo fa tere wuyoo ne naam fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy muritu texe fekkoon na daara ji di riir mu dindi àllarba ak dibéer lu Bàmba wax mu daal di buur lu mës a am daal di joxe kon loolu wala fa la suñ musaako boobu jar na ñu taxaw ci seetlu baax a baax xam ne maam Cheikh Ibra Fall moom nee na suñ borom moo ne ko jamono ju ne li may def ci kenn laa koy def te jamono jii li may def naa ko ci Ahmadou Bamba ba noppi demal nga toppi ko nee na moo tax ma bàyyi lépp daa ne suñ Bàmba nag moo tax may gone waaye mag laa woon moo tax am na benn wolofal boo xamante nii dafa wax ne Cheikh Bàmba moo di ngeen gaar suñ yoon yi moo di ak saxaar te Cheikh Ibra Fall di chef de gare yàqul fa gaar ba day defar ku bëgg a àgg ngeen gi gaar waroo sabooti chef de gare ne boo amul bi yëpp saxaar ñu dem nga des di xool a far te Cheikh Ibra Fall du kuy xuloo xamul lu ñaaw du féewaloo kii moo fi ñëw ñu jébbalu sant ko rek mooy li ñu war aw sant mos ku muy sa baay boroom a gën sa néeg ni jaay sëwru doomi Seyne bu Njaay Fall la sant am na cër kon ñu bàyyi xel bu baax tamit wolofal boobu kon mag ñi tamit amoon nañu relation boo xamante ne doxoon na seen diggante ak maam Cheikh Ibra ku ñuy wax Cheikh Maoul Aynayni ñëpp xam nañ ko bu baax a baax moom bokk na ci ñi nga xamante ni dañ daan sikki sàkk mbirum Cheikh Ibra Cheikh Maoul Aynayni bis ñu yéege ko ba fa mu baaxoo àgg musu faa àgg waaye mu gis benn sées bu tegee wax nañ ne muy xool kan moo war a toog ci sées bii nee na bi mu ñëwee nee na yàlla dogal nee na mu jekki-yekki ñu ubbi bunt bi neen bu ñu ne kàccit bunt bi nee na mu gis maam Cheikh Ibra Fall nee na mbooloo mu bëri topp ko nee na bi mu ñëwee ba toog ci sées bi nag nee na mu xam ne kon kii mu doon wax moo nekk nii nee na bi mu wàccee nag ci la jël xalimaam di bind ay way ci arab naan Cheikh Ibra xat foxtari jaal Cheikh Ibra xat jus salma jaal Cheikh Ibra innakal kamal wa salta aqan lisil jalaal Ibrahima Fall lam yasal yuxtiiri xaaba fil asal xataa sabaxta fil kumal wa maa fi sabika asar man raama mislukal ajas falaa yuraahu fil majas
saalika waxidun xan najas sarwaaka laysa fil basar mu ne xaddamta ahmad al xadim bi izni rabbika al xadim sayxu ko nuuru min xadim man sàkk fiihi xat azir mu ne yadxulu fi naaril jahim sumata yusxaa fil xamim salaasilun maa saqum nuhuus min saalika sarar man sàkk fiihi ibrahima faal wa fi tariixihil kamaal illam yatub lisil jalaal yuraa asaaban xannukar tariixahu xayru turuux saalikuhu kafal xarax xaddan yëkkunu kar barax inda sixaabi fil jasar sarixatul mutaqara xaqiiqatul munawara sarixatul mutaqara sarixatul mutahara fi lawxil maxfuusi sabata sarixatul mutahara fi kutubin munazala xaqiiqatul munawara fi lawxi maxfuusi sabata yaa man yasuuxu fi tariix ibrahima faalina safiix fa tub ilaa rabbil badi xabla la mamaati wa sokar kon loolu tamit bokkoon na ci yi nga xamante ni mag ñi ñoom ñoo ko seereel waaye maam Cheikh Ibrahima Fall tamit ñu bàyyi xel bu baax a baax ne bi muy liggéey Serigne Touba xamewul woon ker ak naaj bëccëg liggéey guddi sikar buuba ko root ba jot fajar foofu semmiñam wa dëkk gor borom bu mbëri yey sàkku raw kon képp koo xamante ni daal ab taale bi nga te di Baye Fall war nga mën a roye loolu ci maam Cheikh Ibrahima Fall xam naa ne mbokk yi seen émission bi nag tey dañoo ñëwoon rek ngir fas yéene soññante waaye waxtaane ci ki nga xamante ni mooy Baabul Muridiina nga xamante ni nit ñëpp maase nañ xam ne njariñ la ju àndu ak lor kon lépp loo xamante ni wax nañ fi rek wax nañ ko fi mu jub ñu sant ko yàlla waaye lépp loo xamante ni tamit lu dëng la rek ñoo xam ne Ablaye Ndaw moo toog nii rek doon wax waaye bëggoon nañ bunt bu ci nekk ñu dugg fa yaatal ko bu baax a baax ba kenn ku ci nekk am loo ci jàpp waaye dañuy résumer rek jotaay bi ngir jàpp ne rek xëy na liñ jublu woon ci waxtaan wi muy soññante ci loolu am na ci ñu ngi leen di santaat bu baax a baax te di leen gërëm di ñaan bu baax a baax suñ borom defal ñu xéwal defal ñu kàttan waaye defal ñu gudd fan ba yéene ji ñu am ci yoon wi ak bëgg gi ñu am ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñu mottali ko dañuy waxe ak bëgg waaye di waxe tamit ak ngir ñi ñuy diglu mën a jariñu ci maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax xam naa ne kon lii moo nekkoon seen émission ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen di ko ànd ak seen mbokkum taalibe Ablaye Ndaw waaye tamit ñu leen di jox di daje ci talaata bu nekk rek ci waxtu wi incha allahu rabbi ñu fas yéene àndaat ak yéen ci yeneen jotaay ak i invité waaye tamit fas yéene ànd ak yéen ci bunt yu bëri ndax bunt yi war a mën a waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall bëri na waaye boo gisee ñu def ni waxtaan wi dañ doon laal fenn fu ci nekk rek tey ngir bu ci nekk bu ëllëgee incha allahu rabbi ñu jëm koo faram-fàcce bu baax a baax ñu ngi sant bu baax tey ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réseau bi ku ci mel ne Serigne Lamine di siyaar baax a baax Serigne Matar ak Serigne Abo ak Serigne Sidi Diop Touba Allemagne ak mboolem Touba Allemagne gépp rek ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. La ilaha illallah. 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 Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha